ayca jërë ngeen jëf amaat nañu mbégte bu baax amaat nañu contentement bu baax a baax a baax a baax mbokk yi seen Lutte TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal fa ñu daan nuyoo rek waaye di nuyu Lamine bi nga xam ne nii lépp luy baax rek lépp luy defar rek moom la ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax waaye mbokk yi nag maa ngi fi nga xam ne moom mooy Rufisque tey nag damaa jël si champion muy Youssou Ndour Youssou Ndour nag ni ko Modou Mbaye di waxee jàmbaar la ci làmb bu njëkkoon boo daan wax Youssou Ndour ci làmb sa xel day dem ci Youssou Ndour waykat mu dem ba naan boo nee Youssou Ndour sa xel dem ci Youssou Ndour bu écrit Balla Gaye waaye nag léegi boo nee Youssou Ndour dañuy laaj ban Youssou Ndour la loolu nag liggéey moo koy maye ak tardement bi nga xam ne nii am na ko ci làmb xam nga nekk ci làmb amee genou waaye jomam ak fullam ak jàmbaaram tey moo ko may tey mu yegg si semaine bi mu yegg si mbokki nag mu jëm ci combat boo xam ne nii combat bu am solo combat capital doon bëri ci bés bu rëy waaye gis ngeen lam fa ma ne waaye nag balaa may sori ci loolu nag fi ma nekk nag maa ngi oo waa Tëngéej yëpp ñu ñëw ndax bay nag say tànk maa ngi si Dagabon boo ñëwee ba kër monsieur le maire Aline Falmar wala nga ñëw ba Terrain Ngagne Samba numéro téléphone naa ko joxe léegi boo ci ootee rek di nga ñëw ci bërëb bii muy Jopitech ki nga xam ne moom moo ko moom suñu frère la ba pare doomu Tëngéej la sagu Tëngéej la muy ëlee maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu soxnam bu baax waaye lépp loo xam ne nii matériel la boo xam ne nii nit daf koy teewoo mu ngi fii Lamine gis nga place ni mu mel am na télé am na ventilo ay ventilo yu dëgër nag yoo xam ne nii maanaam li ciy génne dafa am solo trop air bu doy waar moo ci nekk am na clim am na portable am na ay télé ay porteuses écouteur lépp loo xam ne nii dañ koy soxla am na fi kon nag maa ngi digal ñëpp ñu ñëw fi ci Jopitech boo ñëwee ba kër monsieur le maire Aline Falmar wala nga ñëw ba Terrain Ngagne Samba wala Sétéka moom foofu ñëw rek Sétéka moom ci taxi fi ñuy gaaree boo fa egsee rek boo wootee si numéro téléphone bi di nga egsi ci bërëb bi numéro téléphone nag dinaa ko jàll léegi suuf incha allah rabbi waaye nag ma bàyyi champion ki nga xam ni moom mooy Youssou Ndour tey fu mu dëkk boo waxee benn na ñaar da nga koy tudd loolu nag jàmbaaram moo ko may fullam moo ko may faydam moo ko may gis ngeen carrière am lépp mosul bëri combat boo xam dañ ne Youssou Ndour moo man combat yu bëri yëpp ay combat tey ngay dee lay bëri gis ngeen diggante mag booy jaxaaw bi nga xam dafa nekk ci dynamique de victoire di door gaay ñu daanu mu jël ko ba muy jël V Dacia ba muy jël wus jàmbaar ñëpp dañ ne Youssou Ndour tey lay dee gis ngeen nam ko daanee daan ko jël bu rëy tey nag mu jël xale boo xam ne nii doomu mbër la doomu Pikine la bu jógee waa Pikine dañ koy topp muy Njaga Caam ñëpp ne Youssou Ndour dafa juum waru woon jël Njaga Caam waaye gis ngeen nam ko daanee nañ ko bàyyi xel ci làmb la bokk nañ ko joxaat wàccuwaayam kon nag maa ngi oo waa Tëngéej autorités yi ak bonne volonté yi ñu ñëw gën ko jàppale ndax làmb nag léegi yëfa gox la ku daan rek sa gox nga jëm kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ma koy félicité nag di ko bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne seen Lutte TV champion ma nga lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax nag di la félicité waa Alaaji Badou Mbaye maa lay fay di la nuyu bu baax a baax di sant waa Tëngéej rawatina waa Jokkul Kaw Njaayeen Njuureen waa Jokkul Xeer Jokkul Wàgga Lewna Ndënku waaw coxo xam nga di nuyu Tëngéej gi yëpp 100% Tëngéej gi yëpp la ñuy nuyu waaw di cité filao tam Médine xam nga ak waa Xeer bu baax a baax a baax ak waa Ndënku di jël nuyoo bi di ko teg si loxo président Amary Sy mi nga xam ne mooy yor conseil de quartier bu Ndënku xam nga wax dëgg fa yàlla mu nekk sagab Tëngéej nekk président gare routière bu Tëngéej nekk koo xamante ne ni day jël alalam ak dooleem man-manam lépp di ko dugal ci ndawi Tëngéej kon ku mel noonu foog ñu sant ko gërëm ko di nuyu itam fi ma fekk fii bitigu ëllëg xam nga mu nekk ku baax waaw nekk jàmbaar xam nga di liggéey nekk suñu xarit nekk suñu lépp waaw bitig bi nekk fii Cité Gabon lépp loo bëgg rek boo ñëwee si moom xam nga kii yaa ngi ni clim bi Jopitech waaw te moom wax dëgg fa yàlla lu muy jaay assuré na am na garantie am na lépp. mais gis naa fi ay parfum high class. non lépp a ngi fii kii mooy ëllëgee kii du jaay lu baaxul te lépp lu mu lay jaay daa am garantie waaw moom xale la te liggéeykat la waaw nag waa Tëngéej gépp bàyyi xel quoi lépp loo xamante ne ay accessoires la boo ko bëggee soo ñëwee Jopitech fii di nga ko am quoi waaw moom. kon ñi nga xam ñoo daan dem Dakar wala ñu daan dem ville nañ ñëw Cité Gabon. non képp ku dëgg si Tëngéej rawatina Cité Gabon ñëw leen bitig bi mu ngi nii bitig bi day ubbi chaque jour dimanche ak la dul liggéey xam nga di lundi au vendredi 8h lay xëy ba 22h mu ngi fi waaw boo wootee tam si numéro bi tam jot ko loo soxla tamit mën nañ la ko livrer sur place te doo bouger doo def dara di nuyu sa caméraman Badou di la nuyuwaat bu baax a baax yow Badou ndax yow sagu Tëngéej nga yow sagu Tëngéej nga te yow Tëngéej ba nga ñëwee ba léegi yow defar rek yow lépp loo am ci làmba
tëngeej moo la ko gënal kon waa tëngeej ñun amuñu sa fay te làmbu tëngeej fépp fu mu àgga da nga cee liggéey bu ama solo si làmba waaw yow nag kenn amul sa fay di la wax nga gën a góorgóorlu rek parce que da nga may wax benn wax ne làmb kenn moomu ko ku entraîné rek am dara Badou boo entraîné wul boo bërijee soo fi ñëwee di kaasa dana laan liggéeyoo moo tax ñu daan la kon ku mel ni Badou Mbaye ñàkk ka wóorul quoi Badou Mbaye sagu tëngeej la yaa ngi def si tëngeej lu am solo jox ñëpp cër xàmmeewoo mbër mu mag ak mbër mu ndaw ñëpp ngay yemale waaw te li ngay liggéey ci xale yu ndaw yi gis nañ ko waaw yaa ngi liggéey si relève bi bu baax a baax di leen wax ñoom ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne làmba ji seen loxo lay mujje waaw sunu rakk yi nañ gën a góorgóorlu gën a fonk entraînement liggéey ñoom lu ñu liggéey doyul parce que Tëngéej actuellement dafa toll si lancé bu garaaw ñu ngi bëre yàlla dañu may ay ndam kon dañu war a gën a liggéey rek bokk ndey bokk baay joxante cër di demalante guddee bëccëg di waxalante lu baax xam nga ànd bokk ndey bokk baay jokkul yeex Tëngéej ji laay wax 100% bi yëpp Tëngéej ji yëpp kenn amul seen fay. jërëjëf loolu am na solo li Youssou Ndour tàmbalee am na solo mooy maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax bëgg moom yëg rek moo koy fay mën nañu directement ci combat Youssou Ndour ak Ndiaga Thiam waaye nag damay xaar tuuti rek dama bëgg dugg tuuti ci carrière Youssou Ndour su laa mbokkoon dëgg fii mu nekk du palaasam waaye nga dem benn moment am blessure demoon ba xaw a xaddi ci làmb tey ban moral moo la sol tey ba nga ñëwaat ak niveau bi nga nekk. waa Badou yow am na loo xamante ne sax chaque jour moo ko si plateau yi mais maanaam yow lu bari mën nga si def seede man maa ngi fàttaliku ko bi may ñëwaat si làmb mooy bi Papa Yade di bëree Papa Boy Djiné mooy ñëw di nga jàppale yow si boppam yow da nga doon wax ne Youssou Ndour sa tànk wér na amatul layam-layam yi dem leen ñëwal nga entraîné ngeen ut combat yaakaar naa sax utaloon ngeen ma combat la mu Tëngéej si la combat bi yàqu woon maax kële 12 ans combat bi yàqu après si la dem na jëli wës jàmbaar ñëwaat si làmb de sama retour daan ka ñëwaat dajee sama xarit Vieux Dacia ñooy bokk saal chaque jour làmb la rek moom sama xarit la Vieux Dacia sama xarit la ñooy nekk chaque jour démb rek ñoo nekkoon yàlla dogal ma jël ko daan ka xam nga bu dëgg yàlla mu nekkoon ay victoire yu ma marqué si laa bëree nag caatu daaw dafaal am si ndog-dog mais sante ko yàlla bu baax ñëwaat ci parcours bi bërewaat daan mais loolu li la ngay may mooy gëm-gëm làmb nag dañ ko fooye dañoo fooye mbapat ñun dañoo fooye mbapat man daan naa ku ne làmb fii mbapat fii wax ji moo bëri rek mais ñi ma daan mbapat am na ñoo xamante ne nii tey su ma la limaloon da nga ne ñii est-ce que yow vraiment yaa leen daan te damaa jël làmb ba sonn damaa fooye làmb sama diggi carrière nag si laa amee tong-dog mais yàlla nag lu mu def rek daa gën ma toog 5 ans bëréew ma faju ba wér nice ñëwaat ci làmb ji nag di doxal ànd ak sumay mag ak sumay rakk ndax àddina loolu rek moo fi am da ngay ñëw def li nga war a def. mbër mu toog 5 ans bëriwul ba pare amaat courage su ñëwaat tey bokkat. ba pare bëri combat yu métti nga ñëw si làmb nga ñëwaat ñu jox la wës jàmbaar xam nga loolu boo nekkul ndaanaan doo ci génn tey am na mbër yu bëri xam ne dañoo def retour mais seen retour dañoo échec xam nga mais man nag li ma ko may dama xamoon fi ma jëm doon contact normal di préparer normal xam nga moo tax bi ma ñëwaatee si làmb aw ma problème adaptation quoi. parce que wax dëgg yàlla góor gi Papa Yade amuñu fayam kooku yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana Aline Mar di gërëm nag suñu père Farman bu baax gis nañ ñu ñuy jàppale Babou Kale ak képp koo xam ne rek da ngay sonn si écurie Lebu gi ñu ngi lay gërëm bu baax ndax Papa Yade def na suñu loo xamante ne nii Badou wallahi azim Papa Yade neew fi de mais ñu ngi door a xam tey njariñ gi xam nañ ko bu baax a baax moo tax góor googu dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana ak doomam bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo jamonoy passé muy Maguette Yadda yàlla yërëm ko xaare ko àjjana mooy yaay papi mi nga xam ne mooy papi bu ama neex te nekk Canada moom it di def ci lu am solo si làmbu Tëngéej mbaru Tëngéej bu bëree mu dugal la si compte TikTok am ak yeneen booy yi nekk si TikTok bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal amuñu seen fay. naan nga wax léegi nii moom lay dëggal rek boo xoolee si ñu ko daan ci làmb ba léegi nii ñu ngi ci semaine bu kaw ci làmb mooy defet yi nga am ci làmb Modou Anta bu Thiès moo la daan Sokh moo la daan Youssou Ndour bu Balla Gaye ak Thiat Daouda Fall te ñoom ñu ngi ci semaine bu kawe. waaw te kenn gi sax moom fan yii passé gis nga yàlla dafa dogal sax dafa daanu moom su bëggee moom Thiat Daouda Fall ñu leeral ka xam nga booy léegi ñoom dañoo gaaw fuuy gis seen boppa booy boo gis mu ngay aji mbagga te duñu dara làmb léegi xam nga làmb léegi li am ci làmb dafa yomb maanaam kii de communication yi xam nga dafa yomb trop bu njëkk làmb yow mën nga bëre sax ba du may doo gis lii nga xam ni kon li ñu am nii ñun dañ ko sante yàlla
mais nag booy yi ngay gis ni man booy bu may bëgg a daan da ngay liggéey de man bàyyi maa kenn yàlla. ñu la daan ñëpp sa xel a ngi si ñoom. non waaw bien sûr Youssou Ndour bu Balla Gaye kooku dañu war a revanche daa war a leer caat Daouda Fall mi nañ revanche maanaam moom man bàyyi man aw ma xarit si bëre man du man ñëpp laay bëreel man laa ma ji amul. Sokh ak Bour Anta ñoom ñëpp ku si bëgg na ñëw ñoom ñëpp ku si bëgg na ñëw moo daan ta sunu grand la ba may bëree moom damaa nekk xale bi gën a luqiku nag si boor bi sama combat moom nekkoon combat boo xam ne nii non combat bu doyoon waar sax badu billahi wallahi bu doyoon waar nekkoon combat bu yéeme yàlla dogal mu am ndam sama kaw te keroog xaw naa kaa rey dama ko duma ba mu la bëgg a dee billahi dama ko duma ba mu la bëgg a dee mais xam nga rek dem fekki nit dëkkaam bëre yombul moom sama waay la sama grand la man seen biir kër sax man ñeme naa fa dem bëre yow làmb Bodo Mbaye dama lay expliquer benn anecdote dañoo dem kër Massar fële di bëre Kara Doole li may wax nii Kara Doole man dama jël seede keroog moom moo jël sax làmb ji mais kenn du ko fa daan parce que gars yi dañoo taxaw ne kii du daanu ba ma ñëwee naka yow Kara li ngay def ni du wàllu sport jour boobu moom moo daan sa Garga 2 Kara Doole moo daan Garga 2 te moom daan naa ka moom ñamal naa ko Kara Doole da ngay wax sax waaw Kara Doole mbappat dama kaa wundal ba mu toog ba du man bëreetu ma bilaay bëreetu ma fii tëngee ji def naa fi lu ne ñi seetaan lambi démb ñëpp ñu mën nañ ma seede du ma fi wax lu ma kiiwul def naa fi lu ne fii mbër da doon fi ñëw sa tey maa lay daan bilaay wallaay si la nag sunu rakk yi ñëwee ñoom Ronaldo ñoom 10 000 problème magantew ñu lu bëri ñoom Gamou Gueye ñoom ñëpp ku nekk manqué sa empreinte mais tëngee li may wax rek benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy défendre muy tëngeej mais mbapat tëngeej fii Bodo Mbaye non def naa fi lu ne de waaye dama fu ne laa dem bëre ji séeréer yeex yëpp laa dem bëre ji làmb nag comme ni nga koy waxee foog nga am bàjjen am ndijaay am promoteur comme ni ko Coense di waxee waaw ndax sama combat bi passé nii adversaire bi moom da doon wax ne dañ ko utal adversaire ba sonn moom mënul am adversaire moo tax mu jël ma loolu la wax ma ne ko nag da nga am promoteur mais soo xamoon li lay yoot doo dugg si man fii laa toog fii sama ménagère woo ma ne ko man awma si xel ñaar yow loo signé rek su baaxee yow boo gisee ne kase bi raisonnable la yow jëlal mu ne waaye njaga caam la fii xam nga affaire yooyu làmb la expliqué ma ne ko déggoo li mu la man lijjantiwuma sax koy njaga caam waaw lijjantiwuma ko sax yow yaa sama ménagère maa la jox sama kàddu su baaxee rek signal mu ne ma amul problème combat bi taxaw na ma dem waaj ànd ak sumay mbokk yow gis nga li ma daj ci combat bi dama cee liggéey ba yow sa bopp ba nga ñëwee contact da nga ne combat bi moom sama xel dal na te yow waxoo ko ngir lu ma neex parce que da nga gis li ma liggéey ci combat bi waaw di sant tam ñu ma jàppale ci combat bi yëpp amuñu seen fay waaw muy autorités yi nekk ci Tëngéej muy sama xarit yi nga xam ne nii dañ jël seen alal seen doole lépp def ci xam nga keroog tam ñuy bëre rawatina suñu équipe de football Njañ Samba xam nga ñu bëri itam demoon sama siba mais tout est lu mu bon ñun jënd nañ ay bee yóbbu nañ ay car esat mais loolu la yàlla dogal si bés boobu incha allah waaw di masaw nag ki nga xam ne mooy Pa Ousmane muy zoru Njañ Samba waaw Pa Ousmane Dieng ndeysaan di nga ñaanal yaayam yàlla may ko xolu muñ mu nekkoon koo xamante ne nii daan na football fii ci Njañ Samba suñu équipe mu nekk ku baax da boo gisee seede yëpp benn la waaw di nga ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ndax Pa Ousmane nit ku baax la man maa moom dëkkoon nañ problème bu ma mës a am foofu damay dem si moom waaw muy wàllu téléphone ak yeneen mu defaral ma ka mu nekk booy bu baax yàlla na dee di noflaayam yàlla yërëm ko xaare ko àjjana di nga jaale ASC yi nekk Tëngéej gépp rawatina waa Njañ Samba di nga jaale président Njañ Samba muy Ousseynou Sène jërëjëf loolu am na solo loolu xam naa ne après dinaa ci ñëw sax incha allah rabbi